yal na la yàlla defal jàmm. li nga bëgg de moo fi sëñ Touba waxal li nga bëgg boo dee moo fi sëñ Touba yal na la yàlla defal jàmm. الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ci ndigalul sëriñ bi dañuy yëkkatee kàddu yi jëme ci ku ci ganam gi nga xam ne ci dogalu suñu borom yàlla def na tey mu jiite réewum Sénégal président de la République di Bassirou Diomaye Faye ak mboolem délégation bi àndal bépp bàyyiwuñ ci kenn tudd nañ ko léegi ñenn ñi di bokk moom liggéey bu njëriñ si ak njabootam di doomam nekk ci biir dëkk bi sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci dëkk bi nga xam ne jóge nga fa sori ñëw fi ngir xam li Sëriñ Tuubaa doon ci réew mi xam cër bi am ci réew mi nee na loolu nag yëg na ko kon mi ngi lay ñaanal bu baax ci masuwaliya bu rëy bi nga xam ne moo tegu sow loos di jiite Sénégal suñu borom kàttanal la defal la ci ndimbal ba yaakaar ji nit ñi am ci yow nga àggale ko moom nag koo ko xam ku ne xam ne day jëmm joo xam ne dara itteelu ko lu may lislaam dara itteelu ko lu may taalibe Sëriñ Tuubaa yi dégg naa ci làmmiñam ay yoon yoo xam ne moom yàlla rek a toog bu ñu waxee mu ne nit ñi dinañuy wax waaye fale moom yàlla koy def te loolu mooy allahumma maalikal mulki tuutil mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u wa tanzi'ul mulka man tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tuzillu man tashaa'u bi yadikal khayru innaka ala kulli shay'in qadir kon loolu xam na ko xam na ni nit ñi yaakaar a tax ñu teg la fi kon ñu ngi lay ñaanal suñu borom yaakaar jooju yàlla bu ko yàlla tas ndax di la dénkit kon kàddu yi moom dalal jàmm lay doon ci dëkk bi ndax dëkk bi moom sa diggal ñoom jërul del siwaat ndax cër niñ la def ak ni ñu àndee ñëw loolu mënu su ko weesu li nga wax ci kàddu yi dégg na ko mooy yitte yi nga xam ne moo gën a farata ci dëkk bi mooy ndoxum naan mi ak assainissement bi mooy li fi gën a jàmp yàlla def na xamal ko sa bopp te Serigne Saliou Mbacké daa wax ne nguur gu amagul ñeent fa guddi kenn du ko teg soxla kon nag yaakaar naa kuy door agsi foofu nga toll kon Serigne bi li ñu lay dénk rek mooy nga xam ne këram di kër Sëriñ Tuubaa mooy réew mi ñu ne ci réew mi ñëpp ak njabootam lañ ñi ci di jullit ak njabootam lañ ñi ci taalibe Sëriñ Tuubaa ak njabootam lañ ñi nga xam ne yàlla def na bokkuñ ci lislaam it ak njabootam lañ kon nag nee na nga xam ne njaboot googu yi nga xam ne ñoo ne dëkk ci biir réew mi lépp loo leen jëfal rek moom nga ko defal kon moom na nga xam ne foofu la ne di la ëmbalu yiw di la ëmbal jàmm di la ñaaral di nga am yàlla mi nga xam ne mooy tànn moo la tànn teg la fi
yàlla suñu borom defal la ndam di fàttali rek kàddu yi nga xam ne président bi la jiitoon di président Macky Sall di ko sant moom itam ndax yàlla def na bi mu dem tàggoo na sëriñ bi ñaanal ko waaye kàddu yi ko sëriñ Sidi Mokhtar waxoon tamit bàyyi ko ci Cheikh Abdoul Ahad ñu la koy fàttali dafa waxoon ne nit ñu yore kër nii la ñu yore réew mooy lu na nga nangu ko wuti te fexe ko am te nangu ko séddale dëggañ cee néewle kon nag loolu rek moom lay dénk ci njaboot gépp ngir xam ne yaakaar jooju la nit ñi am ci yow te xam ne la Serigne Saliou waxoon Abdou Diouf rek kàddu yooyu moom la lay waxaat ndax da ko waxoon ne ko sama yitte du jege waaye bu accès dana mat soxla waaye jëpp yitte ju ma la teg ju ne na nga xam ne lu ma bokk ak ñëpp lay doon te maa ciy gën a néewle kon sëriñ bi foofu la ne ndax yàlla def na man seera laa ci ñi fi jëkk nekkoon fi di président bi fi bàyyi ko nekk na fi ba jóge fi sëriñ bi mës a dégg soxla su boppam lu mu ko wax rek lu jëm ci taalibe yi la yow mii fi toog itam mën nga ko tàmbalee ci bis bii nga xam nga ko njëkk gis xam naa ne ba sa mandat jeex doo dégg yitte boppam moom yitte taalibe yi rek loo defal taalibe yi daal xamal ne defal nga ko loo defal dëkk suñ tubaab bi rek xamal ne defal nga ko kon kàddu yi xam naa du gudd ndax jotaay bi day yàgg ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.